Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Barke borom Tuuba, barke xasida yi. Sëñ Modou Kara ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci bis bi di sant mboolem ñëpp rek comme ni ko sama jër bi waxee ba pare daanaka su waxee pare amatuma lenn lu ma ci tegaat waaye samay kàddu daanaka dama koy jëme ci sama mbokki taalibe yi nga xam ne nii buñ ne Agnam aaye na journée xasida xel yëpp dañuy dem ci daayiratu Babal Ayaadi waaye dañuy delluwaat demaat ci kuréelu xasida bi nga xam ne nii ñoo nekk ci Touba ñi nekk ci Touba Agnam di dox ci turu Babal Ayaadi nga xam ne saa su ne ñu dem leen teg suñuy nawle fii ba Ourossogui fii ba Matam ba Galaya Orofonde dëkk ci diggante bi yëpp ñu ciy dox luñ xew la invité ñu ñëw fédération bi nga xam ne muy Majmahun Nurayni ñu bokk koog ñoom 6 mois yu nekk benn dëkk di ko aaye yàlla dogal tey ji di la 20 juillet 2026 ñun ñu aaye ko fii ci Touba Agnam mbokki taalibe bi yi nga xam ne nii ñoo dëkk ci tund wi yëpp lu ma ne waa Agnam ak li ko wër yëpp ku nekk am noo ci doxe ku nekk am noo ci waxe ku nekk taxaw ci bis bi jël ko en mai jàppe ko comme sa yëf yi bopp ku nekk jàpp ci rawatina waa kuréel gi ku nekk jël ko jàppe ko ne su ma ci doxul waxuma ci rek bu amee échec pour man la ñu ciy jaajëfal waa kuréel gi yëpp nag bu ne ci wàllu cotisation ay sas lañ tabbi woon ne woon ku ci nekk 20 000 francs ngay joxe mbokki taalibe yi ci ëpp joxe nañ ko ñi nga xam ne joxewuñ ko wax dëgg yàlla sant nañ leen bu baax a baax ndaxte ku ci nekk dem nga si parce que kam kattan laaj nag dafa metti ku soñoon nag doo laaj waaye dafa nekk lu baax te yéene nañ ci ñëpp ndax kenn ci mbokki taalibe yi ku ci nekk rek amoon nga yéene def ko waaye nag dafa nekk loo xam ne lu baax boo koy def da nga koy yaatal suñu mbokki tukulóor yeeg mbokki kuréel geeg mbokki dëkk beeg mbokki taalibe yi ñëpp ba ci fii ba Galaya ba fii ba Orkadiéré fii ba Nabaaji Ourossogui bàyyiwuñ kenn ku ci nekk addiyam ak si na defal nañ ko ci bis bi bañ nañ ko ba man bi nga xam ne nii man maa njiital kuréel bi nga xamee dajal nañ xaalis bi dama leen ko xaalis bi comme que journée xasida bi képp ku ñu doon laaj dañoo am journée xasida lu ci waaye barke la ñu defal la ko ci dara duñ ci génne bis bi dañ koy def ba def ci suñu àll bokk yoo xam ne bokk sax suñuy cotisation waaye lépp Sëriñ Tuubaa moo yaral ak xasida yi kon ñu ngi jaajëfal waa kuréel gi yëpp rek ñu ngi jëfal waa kuréel yi di leen soññaat bu baax a baax nag di soññ sama bopp soññee bi sama bopp laa ci commencé ndax maa ci gën a ñàkk pësteef donte mën nañ ci jiital waaye maa ci gën a ñàkk pësteef donte mën nañ ci jiital man maa ci gën a ñàkk pësteef kon sama soññee bu ma koy soññee sama bopp laa koy commencé soññee bi ndax wax dëgg yàlla saa bu ñu wootee maay mujjee ñëw suñu laajee maay mujjee joxe loolu nag su fekkee ne dañ la jiital loolu aw xas la doon ci yow gàcce la doon ci yow noonu laa jàppe sama bopp kon nag comme noonu ma ko jàppee sama bopp di soññ sama bopp noonu laay soññee bokk kuréel yëpp buñ dëgmalee programme ni pësteef bi maasee ku nekk doon nangu sa morom yóbbu la dara bu ñu jee répété ku nekk am ci pësteef su événement yi jàllee programme yi jàll nañ ciy taxawee noonu fonk respect répétition yi ndax loolu moo ñuy may li ñu bëgg li ñu def fi tey xëy na nit ñi gis nañ ne kat wax dëgg yàlla njàng mi am na fu ñu ko teg am na lu ñu andi waaye man sama jëmin bopp man damaa jàpp ne defuñu dara kon lii ab soññe la ndax nit su nekkee da ngaa nekk ci waar di bay bul gis kële naan la waaw góor gisal ki lay critiquer chaque jour ndax kooku moo lay dimbale ndax toujours moo lay wax say faay pour en cas ëllëg boo ñëwaatee lépp li nga xam ne amoon ay faay ci programme bi passé ñu fexe ba bu ñu jël siwaatee loolu du ci am waaw wax dëgg yàlla sant nañ mbooloo mi yëpp daal wax dëgg yàlla sama xol sedd na ci bis bi ba nga xam ne nii li ma ci yéene woon a wax lépp sax mënu ma ko wax waaye li sama jëwriñ wax ba jàll rek doy na sëkk barke Serigne Touba kontaan nañ lool li la jaajëfal yër Serigne Modou Kara borom site bi diwaan si la téye kontaan nañ ci yow ndax yooyu moo des ci bis bi mais programme bi nga xam ne nii mooy programme internet bi site bi na nga indi matériels yi jéem a taxaw ci bis bi ci suuf ba léegi wax dëgg yàlla benn image réew la ci fépp boo xam ne image war na ci jàll jël nga ko kon nag ñu ngi ñaan yàlla site bi yàlla na bokk ci site yi gën a kawe yàlla na bokk ci site yi nga xam ne nii moom la sëriñ bi gën a nangu seen liggéey ndax seen liggéey lépp sëriñ bi la ci sëriñ bi ngeen di commencé yem ci sëriñ bi kon nag yàlla na sëriñ bi nangu seen liggéey nangu liggéey mboolem taalibe yi nga xam ne teewriñ bi yëpp ak suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ba Amérique kenn amoon leen ci bis bi def nañ ci wax nañ ci léegi laa ci jokkoo sama jër Abdou Samb moom laa ciy jiital wax dëgg yàlla moom laa ciy jiital di ci teg Serigne Bara Diouf moom it ak suma mbokki taalibe yi yeneen ya fa nekk yëpp ku ci nekk saw ñaq ñëw na sa yéene sa ñaan
ndax xam nañu bis bi ñoom ñoo ko daan ànd waaye yàlla dogal na sori nañ soriwuñ ndax déggante bi nga am image yi dara rëwu leen ci kon sant nañ ci yàlla bu baax a baax sant leen ci di ñaan yàlla suñu borom fañ nekk di fa joxantu suñu borom yombal leen ay këyit ba ñu ñibbisi dem di ñëw ñun ñu nekk fii tamit suñu borom bu fekkee suñu wërsëg fii suñu borom tudd yàlla na gën a yokk suñu wërsëg gën a barkeel suñu liggéey di ko ñaanal mbokk taalibe bi yëpp rek li ma leen wax lépp daal li nekk ci xel mi xayut làmmiñ mi kon daan nga ji fépp sant nañ bu baax a baax sant mboolem yëpp ku jàpp ne rek cant gi yow dama la cee fàtte jàpp ne yaa ci jiitu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.